yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neewoon na diine ba mu jeex bu la ci kenn nax laa biire dong la ñu ne ko kat mu ne ngir yàlla liggéey yàlla ci jàmm ñaareel ba it jàllale njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ne ko ndax ca la yam kan la ñuy diingat ne ko fi nga teg sa tànk du fa laa biire ko ne ko teg ko fee mu ne rawati nag ñi jiitu ci kanam jullit yi ñoo ca raw waaye ñépp topp ca koo xam ne bokk yi su jàddee ñépp jàdd ku topp ci ginnaawam bu gisul yoon wi da nga naan ko toppal sa ndeyjoor wala toppal sa càmmoñ lu ko mooy dana dugg ci kàmm duggaale si ñëpp loolu wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ad-diinu an-nasiha qulna liman ya rasulallah qaala lillahi wa li kitaabihi wa li rasulihi wa li a'immati al-muslimina wa ammatihim